bu baax am na xar yu bari peut-être nit ñi xamul seen origine mais ci ligne Aziz lañ jóge ñii ci seen ndey ñii ci seen baay pas mal de l'éleveur. Merci président. mais maal boobu. lan la yoroon lu exceptionnel si bindu yax dayoo LCS esthétique. RCS lu bees la. waaw RCS lu bees la yéen ñoo tuddee kon. suma maître réel en élevage mooy suma mag l'adjudant-chef Pape Colissa. ma doon wax xar kuy day gudd day rëy day am yax day rafet. mais si yooyu ban ngeen ci gënoon a favoriser. Aziz nag yàlla daf ko dimbale woon lépp la amoon. boole ci soxor nag. Aziz si ko bàyyi woon ci cour bi su nit sonné woon suma kër li ngay njëkk a laaj mooy ndax takk nañ Aziz sinon doo dugg ci kër gi. donc Aziz vraiment li ñuy wax c'était un mâle complet et doomam bu jigéen doomam bu góor macha allah dañu rafetoon ligne boobu moo dem ba docteur bi ñu fi doon soow yaayam foofu la jóge woon. docteur waaw docteur. di jaar ci ñoom As Ndiaye. jaar ci éleveur yu bëri. yaayam Birahim Ndiaye. maa ngi koy nuyu en passant bi noonu Colobane. amoon na ci suuf bi. boole kook ay maalam moom itam mu jural ko yu doy waar. waaw mais Aziz comme ni nga ko dafa mel dafa la impressionné woon trop. lool li ma la ci wax benn góor ndeysaan vieux Guèye ci gannaaw kër gi la dëkkoon doom ji suma xarit la cadre de banque la ñaari doom yow sax ay cadre de banque la daf doon def su jullee fajar ba noppi di yegsi ci kër gi dugg dem gis Aziz ba mu ñëwee fekk Aziz daanu toog na lu ëpp ñaari weer duggal suma kër ne na mënatul Aziz ba mu daanoo nit ñi dañ ma koy jaale comme nit te li ñuy wax rek accident dañ ko sang ak ñoo yeneen ku yu newoon foofu ci cour bi ñu woo ñu añ ñu dugg dama am jarbaat bu tudd Aziz ba di tam alors ñu fi ñu añee ci salle bi mu njëkk a jóg daw dellu si non keneen ci xale yi moo daw dellu si ne ma tonton Aziz damm ma ne ko mais Aziz doon añee fii léegi fan la warat kii bu ne ma non Aziz xar la yow effectivement ndeke bañ leen yeewee boobu barigo weñ yi ñoo xewoon yi ñuy dagg ci digg bi alors donc kuy benn bi rëcc ñoo di xeex ak moom mu di ko mbëkk comme moom dañ ko yeewoon tànk bi dal ci tibia bi dal ci rebord yi kii bi mu sectionné ko ba mu des der ñu jël yóbbu ko école vétérinaire hélas gars yi étaient plus impressionnés par le gabarit de Aziz que di ko xalaat a faj. jamono ji jamono jooju ñuy xool xar bi nag réagi. xar bi daf leen impressionné am na des jeunes vétérinaires yoo xam dañ fa doon jóge di ñëw suba kër sax pour seen xar bi fu mu jóge après ils l'ont plâtré yóbbu ko fële weti Seras seen école vétérinaire kii bi centre de kii boobu de soins bi ñu plâtré ko mais il n'a pas supporté et on l'a laissé mourir respectueusement. moom foofu lañ ko suul Abbas do mais nit ñi damay doon sama tobe papa docteur Sarr ma sama foog ne lu la ngeen ma dégg naa ne Aziz ma de cey waaye Aziz ba kii comme nit mais man exceptionnel en tout cas man de personnellement jox na may satisfaction te les anciens ñoom Kifa Gueye ñoom Mansour Mbodj ñoom Mor Niang ñoom Gora Diaw Saltigué génération yi xamoon ni ñooñu tey dund bi léegi man de kuy boobu ak beneen boo xam ne ci Babacar Mbaye laa ko jënde woon muy wax ñu tudde woon ko Tamsir maa Kifa Gueye sax ñoo ko jëndoon boobu aussi xar bu exception